di munuma liggey liggey du mepp tay ta xamane sama ginar yi amuñ fuñu teul paw ma daj ñu dama xamul tay lay doon wala suba wala ginaaw suba sax waye di mom ma ci ko am sax wax ju bari mepp lay daj defar ko ngunu lu baax fof ginar yi di dug mo gën ñi ñepp nek ci ñen fi di ñen fi muy jox ñen ginar yi dajal ah dama xamna dina man buntu wala xëj faay Gerek award. Gerek. Ini ha ha dara. Ugu bari, understand ma lide, understand ma. Shy boy, Ya sama xarit xalé yi dina fa dem waxuma la bak say raay
sa karaw gi nga japp tent ko di melni soyeurup newetan ñom ke den la war na wax sa wang wiri tolni loxo li rek way ndem sopp ñaar ci ñim la jox ko ci sa me Muslim nga bo wala
Jema la dalu bu def jox e nek ka tap ko reccu sa fay su lay wax la nga jema deglu te lepp lu ko wax bu ko sa tontu yag na la deg ga nek di baku su ma lay waxal nga fay jema atu sax man sim bedd nga nek tanga may nobu tax yeen ci sa ma waxal du ma la ubi fay sa xel su mi gën nekke ci ko ci nga min man ne non nga yi magge ne tanga jof way dara jotul la life in the neck and me they want to love they tell you yeah toy toy the yeah get me your sack ya bata no la gen on the map bu ma don xale kon tay suma lay waxal dal ma wara deglu de